salaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokki internautes yi di nuyu ñëpp di nuyu Sénégal di nuyu àdduna di nuyu aussi les Sénégalais de la diaspora ñëwaat nañ tey ci cadre artistes yi ñëwaat ci beneen numéro bu bees tey nag mën naa ne ku ñu invité du sax artiste mais on peut dire que mu ngi ci showbiz mu ngi ciy évoluer depuis mën naa presque 5 ans wala 10 ans donc kon gëm naa ne mu nekk actrice di jouer rôle bu am importance ci série boobu noonu ñu naan ko Yaa Awa Laye Yaa Awa Rassoul Yaa Awa Laye Samb Yaa Awa ñu ngi lay nuyu. di nuyu sénégalais yëpp di nuyu à travers le monde entier maa ngi lay nuyu daal en global maa ngi nuyu ñëpp. mais Yaa Awa Laye lan ma waral Yaa Awa Rassoul. Rassoul bi moom nekkul question bu may wax tout le temps parce que comme je l'ai dit amour bu may porté ci prophète bi la moo tax ma jël sama tur yokk ci Rassoul bi c'est juste ça et que may taalibe Seydina Limaamu alayhi salaam loolu la. mais nga yokk ci Rassoul pare nekk ci milieu showbiz loolu moom. mais attends comme on le dit tantôt diine ak jamono ñoo ànd. d'accord diine ak jamono ñoo ànd te képp ku nekk ci diine di nga nekk ci jamono. te ku nekk ci jamono aussi di nga nekk ci diine. parce que kenn ku ci nekk yaa ngi ci loo xamante ne bi tôt ou tard da ngay dellu ci li nga xamante ne bi mooy diine. kon da nga ciy nekk dès bas âge après nga màggaale ak moom. dëgg la le reste nag des yëpp jamono la quoi dañ koy dund après ça va. dëgg la yow ñu ngi la gis ngay évoluer ci benn série mais kañ nga avant série bi kañ nga dugg ci showbiz monde showbiz. monde showbiz nag mën naa ne du ma parce que des fois da ngay dugg ci loo xamante ne par amour nga koy def mooy que da ngay bëgg benn nit di ko topp ci li muy def ci li muy wax et que ma yàgg bëgg mode du coup su ma daan sol benn affaire nit yi dañ koy copier et tout ma ne pourquoi pas ma exercer loolu dem ci ay maison de couture di jàng di def ay perlage ñu may fay et tout ba fur et à mesure ngay dem ba nit yi di la xam ci loolu nekk sur Instagram Facebook et consort ba dem ba nit yi xam loolu ci man par la suite ci la loolu nekk amour ci man ma nekk ci ba ni yàlla dogalee tey ñëpp xam ma ci loolu macha allah. mais tamit gis nañu tamit yaa ngi ci gis sa bopp parce que gis nañ ni yaa ngi def ay publicité sa page Instagram macha allah Snapchat TikTok lépp gis nañ ne page yi yëpp dafa full gars yi dañ lay follow damay gis sax ay fans ay léeg laa ñii di woote foo demee gars yi di photo ak yow mais qu'est-ce que ça te fait. xam nga des fois am na loo xam ne bàyyi boo koy def te gisoo sa bopp bu lee boo nga bàyyi ko man je le dis man lépp lu ma def sama àdduna su ma gis sama bopp dama koy bàyyi parce que dama tardé sama bopp ci dara. ci lépp nag lu mënti doon. parce que àdduna lépp loo gis gëm-gëm la fulla ak fayda. boo gisul sa bopp ci loolu yow mën naa ni mën nga dem xool leneen quoi. man ce que je dis tantôt. boo nekkee jigéen ati dafa gaaw et que le temps passe vite boo nekkee ci benn affaire da nga koy gëm. nga nekk ci ba yàlla may la ci lim la ci may après nga avancé nga bàyyi ñeneen ñu ñëw. dëgg la c'est ça ñu gis ne temps yaa ngi joué benn série infidèle. waa Evenprod la n'est-ce pas. Evenprod ñu ngi leen di nuyu. ñu gis ne série bi dafa bëri coow dafa bëri critique ba waa Jamra ñëpp di ci wax ba naroon ci ba amoon ay coow et tout ba pare tamit nga ciy joué benn rôle boo xamante ne genre bon gisoon naa temps yi passé nga def benn interview wax ba jooy xam nga parce que peut-être ci réseaux sociaux yi. mais côté boobu aussi dinaa ci ñëw parce que su ma waxee ba jooy du ci série bi moo tax wala waxu nit yi moo tax parce que dañoo laal benn point bu xaw a sensible ci man muy samay parents. et que su ma jooyee du nit yi man bàyyi yàlla dafa dogal du ma ragal comme je l'ai dit tantôt mais aw ma fit parce que jigéen du am fit. mais du ma ragal mooy ci li ma nekk xam naa ne ci li ma ne du lu dëng. du lu ñàkk fayda kon ci li ma nekk maa ngi ci te gisuma nit buy wax ba ma arrière ci loolu parce que li may def man xam naa en âme et conscience parce que ku wéet xam nga sa bopp. man xam naa li may def xam naa li tax man ma koy def. parce que chaque personne da ngay gagner sa vie pour loo amal sa bopp. et que ni nga koy gagner du nit mooy ñëw ne lii wala laa. mais kenn ku ci nekk li ngay def du matin au soir. xam nga la ciy fekk xam nga na nga koy defee te liggéey bu àndee nag wax dëgg neex yàlla ak conviction. ak gëm sa bopp ak def li ngay def te di ko def ak chaque jour nga koy def ak tête haute yaakaar naa ne amoo looy tiit amoo looy jooy. côté boobu aussi du ma nit yi dañu naan que ni genre bu ñu waxee da ngeen di justifier wu man je me justifie pas. sincèrement. parce que xam naa ne ci li ma nekk. ci dëgg laa ko teg. et que ci li ma nekk nit du ma ci fekk ba wañaat sama loxo parce que du lu bon. liggéey laay def. et que liggéey la contrat bu ñu la signé la. di la fay sa xaalis. bu koy yóbbu say waajur kon loolu amoo loo ci jox compte à qui que ce soit. parce que kii toog di wax dafa am jot man comme je le dis tantôt. mais jot bi ñuy am ba wax ci yow xëy na suñu borom. comme ni ñu koy waxee diwa ngi ne dem yàlla moo koy def si jàmm nit mënu ci dara et que loolu bu ko yàlla defee ci yow da nga koy nangu di ko sante yàlla saa su nekk et que di gën a gëm sama bopp saa su ma yeewoo aw ma compte bu may rendre kenn wax dëgg neex yàlla te dem gëm sama bopp boobu ci laay nekk ba kiraa may dee ba kiraa may gis quelque chose de meilleur ma dem ci loolu waaw tey ñu gis tey jii nii tey genre xam nga sénégalais tey ñu bëri dañ comprendre lul personnage mën naa jàpp ne tey jii benn mbubu la booy sol pour jouer pour sa carrière ci li nga nekk film bi ngay jouer wala série bi ngay jouer tey jii sénégalais yi tey dañuy réere mbir
am na benn tenue boo xam ne boo ko solee pour jouer parce que yéen a ngi def ay scènes yoo xamante ne peut-être ñu ngi naan yéen a ngi yàq askan wi yéen a ngi yàq ndaw mi même su fekkee yéen a ngi retracé li daw li nekk tey jii actualité mais gars yi lañ jàpp ne pour li gars yi jàpp mooy waroo leen ko jouer mais tey jii qu'est-ce que ça te fait ngay jouer rôle boobu gisaat ñu koy teg ci télé yi xale yi di ko seetaan mag ñi di ci wax nit ñi di ci kaas réseaux sociaux yi ñëpp di ci kaas qu'est-ce que ça te fait yow boo toogee yow kese gars yi di ci wax naan kii lan moo tax mu nekk jigéen di jouer lii même bu fekkee société bi li am ci société bi moom la génnewaat. D'accord. Qu'est-ce que ça te fait. xam nga côté boobu li ma ci wax entre guillemets du nekk loo xamante ne bii lu ngand lay doon. parce que tey comme li ñu wax société la. Sénégal bi ñu nekk boo touché seen point sensible dañuy yuuxu. mais tey boo fi defoon leneen loo xamante ne bii du point sensible doo dégg kenn ku wax. mais point sensible lañ touché moo tax ku ci nekk di ci wax. parce que gis nañ ne série bi dafa am visibilité. même su fekkee nee nañ ñu ngi ciy wax mais xale yi la moo tax gars yi bëgg ko moom dem nekk numéro 1. ça veut dire que kon y a quelque chose. ñoom ñu ngi koy xool. li ñuy xool ça veut dire que ni tey xale bu jigéen boo fi gis du ma ne ñëpp parce que je veux pas toucher à tout le monde. mais tey xale bu jigéen bu fi nekk yaa ngi ak ci li nga nekk mais yaa ngi nekk ci leen ak leneen. tey loolu noonu lañ ñu joué ko. te tey boo amee éclatement doo nekk doo parce que da ngay gis xale bu jigéen bu am 10 far tourné na benn far laa am. et que yaa ngi gëm sa yow yaa ngi yow au âme et conscience tu sais bien que ni amoo benn far. yaa ngi mbaraan ay pas pour dem jox ko keneen. man loolu noonu laa joué. te du question ne li ma joué man moo nekk parce que bàyyi na tey bu ñu toogoon laaj kan moo yaawa. bu dee benn affaire bu ndaw bàyyi na xam ne kan moo yaawa. mais mënuma toog ci kenn ku nekk ne la man maay diw. dëgg la du ma ko def. dëgg la mais man en âme et conscience xam naa sama personne may kan. mais personnage bi may joué nag à travers film bi. loolu film bi la. mais bu film bi jeexee non yëre bi may solaat loolu yaawa la. te à part yaawa boobu yaawa rasul boobu noonu. ku ne xam na ne bàyyi na xam na ne man du ma dox ci lu ñàkk fa du ma dox ci loo xamante ne bii amaluma intérêt. et que je vis ma vie simplement naturellement avec les gens qui m'aiment. ku ma bëggul nag wax dëgg neex yàlla je peux pas te forcer ak nga bëgg ma. sincèrement. mais yan retour nga ci am par rapport ak sa famille parce que peut-être gisoon nañ après affaire bi métti woon na la xam nga ba site yu bëri dañ la doon woo bëgg a def ak yow interview nga bañ mun nañ comprendre parce que nee nañ ba ci Facebook bi. xam nga ba ci waa groupe xaw ma lan kaa xaw ma lan seen xaw ma kaa lan Facebook. dégg naa xale jigéen ñi fa lañ nekkoon di wax lu ne et tout. ITV. du luñ war a bañ parce que c'est pour genre nit yi xam yow yaay kan. visibilité bien sûr. mais xam nga tey bu ñu toogee ba dem na lan man dañ ma doon fay sax pour may wax ci yow chaque jour lu négatif. xam nga loolu aussi benn instant da ngay ragal. parce que ba demee ba ku nekk ci site ne la man dañ ma doon fay. pour chaque jour may bind ci yow lu négatif. ci koo xamante ne defoo ko dara. xamoo ki kay defloo kan la. moom mu dem ba toog ne ma man damay dem ba damay sonn su ma tëddee sax tout le temps sa image mooy ñëw ci man. parce que yi ma lay def te yow defoo ma dara. léegi nga xool kooku noonu am na yeneen nit yu ñuy def loolu. am ay nit yu ñuy fay pour ñuy commenter di wax ci yaawul négatif. te xamuñu la. léegi ñooñu ñooy tax yu bari sax da nga koy du question da nga koy bañ mais doo bëgg te tout le temps di afficher nit di la gis. pour ñoom yow da ngay justifier wu parce que tu te justifies pas. interview ITV c'est pour juste que tey bàyyi na si ak yaa aw toog waxtaanee li nga xamante ne mooy sujet actualité et tout après ñu passe sur autre chose. mais am na ñoo xam ne duñ ko jàppee loolu dañuy yaakaar ne lii lu ñu war a ñëw pointer doigt la teggi tuuma ou quoi que ce soit fekk c'est pas ça. parce que leen loo xam ne dañu ko waxtaanee après mu jeex ku nekk dem. léegi mais ba coow li ne cour sa famille nan lañ réagir ak yow. man li ma lay wax lu ma amul ndigalu samay waajur du ma ko def. mais bi coow li ne cour xam nga ñoom ñoo la jox ndigal pour nga jouer mais bi coow li ne cour. say parents ñoom waxuñu la nga reculer wala nga bàyyi wala parce que tey jii nii xam nañ ne coow day am parce que lu narta baax du am coow sallallahu alayhi wa sallam ba fi may waxee yow am ñoo xam ne gëmuñu ko ba léegi duñ koy éducateur parce que ci ñaata siècle lañ toll loolu am na ñooñu ba léegi duñ nangu ñu dul nangu mënoo wax ci àdduna bu ñu nangu boo leen doon waññaar di leen tegal ay milliards duñu nangu nit ñooñu noonu lañ mel du coup ñooñu da nga leen di bàyyi ñu dem ak seen philosophe yow nga nekk ak sa philosophe bopp nekk ci li nga nekk mais li am solo mooy nga fexe ba am yaay ak papa ci yow ñu am la ci xol am la ci xel ñoom loo def ci àdduna dañuy xam ne kii lii personnage bu muy joué la du moom et que après da ngay nekk si jàmm dëgg la sincèrement waaw ñu tëj réseau boobu dugg feneen ñu gis ne peut-être yàgg nañ la xamee ci milieu showbiz nga nekkoon Faramareen mën naa ne si structure boobu nga nekkoon parce que dañu doon gis seen événement yi nga nekk ci organisation et tout nga jékki-jékki nga xaw ma na nga transféré xaw ma da nga transhumé ñu gis la Subatel pourquoi le choix de Subatel avant tout pourquoi le choix de Subatel. Bah, je vais pas citer de nom hein, sincèrement parce que du coup ànd dagan na tàkkali ko dagan na comme on le dit. Et que nit looy nekk li may wax chaque jour da nga ci sentir sa bopp loo sentir sa bopp tu quittes là-bas et que tu passes à autre chose. Sincèrement te Subatel avant Subatel je peux dire 5 étoiles parce que 5 étoiles quand je suis venu pour ñu jàpp ci benn touche yaakaar naa ne man ak yow ñoo doon liggéey ci benn apport. et que ñu ko doon liggéey mu nice ku ne sentir sa bopp ñu continuer ko ba tey. ñu dugg ci benn structure label bu tudd Subatel ñu gis suñu bopp et que sama frère jiite ko Souley Awalaay woo ma pour ñu liggéey ci ma sànni sama bopp di ci liggéey te bi ma ci dalee nekk ba léegi macha allah
maa ngi sant sama bopp bu baax a baax a baax a baax aussi ñu ànd ak DG boo xamante ne ku dynamique un DG silencieux mi Matar Diop Subatel ki nga xamante ne bi moom boolewul dara ak wax du coup mu wooñu ci liggéey parce que ki la woo ci liggéey bàyyi ak bokkul ak ki la woo naan kaa ñu ànd foo dem rek nga ànd ak kooku non ki la woo ne la kaa ñu liggéey indi apport teg ko ne la lii la ñuy liggéey plan de travail bii la ñuy teg kooku bu la woo ci liggéey da ngay dem quoi bokkul ak mariirandoo boo xamante ne da ngay dem ci loo xamante ne xamoo fan la jëm bokkul ak ki la woo ne la kaay ñu liggéey teg ay këyit teg ko ne la lii la ñuy liggéeyee lii nga ciy am lii nga ciy gagné bokkul ak ki nga xamante ne bii dafay da ngay topp ci benn fukk boo xamante ne xamoo fa la jëm bokkul ak ki la woo ne la ñëwal ñu liggéey tegal la ay këyitu leer ne la lii la ñuy liggéey lii nga ciy am lii nga ciy gagné mais bàyyi na ñoo xamante dëgg kenn du gis liggéey di topp ci ay riirandoo sincèrement te liggéey lañ ma woo ci liggéey laa ñëw et ci liggéey boobu laay continuer incha allah dëgg la léegi yaa awa marié ou bien célibataire taxaw ma fi pour taxaw benn ku xamante léegi laa dama fi taxaw laajte poser question marié ou célibataire célibataire donc tu as un cœur à prendre parce que gis nañ ci même ci théâtre yeeg yëpp commentaire yeeg yëpp xam nga gars yi ñu ngi wax quoi léegi mais instant nii am na koo bëgganteel ah mais bien sûr loolu mën na am na koo bëgganteel am na ñoo bëgganteel Bagnès am naa ko ma bëgganteel point am na koo bëgganteel lan mooy ses projets yaa awa bah sama projet moom c'est juste que voilà yaaw jigéen la boo xamante ne bi je m'attends à demain ma am jëkkër incha allah mais pour wax ne tey jii dëgg la yaa ngi xaar pour am jëkkër ëllëg mais est-ce que xam nga ne sëy ak showbiz àndul ci kaw xanaa ngay sëy ku nekk ci showbiz mais sëy ak showbiz li ma jàpp ak sa liggéey nii ak manque de temps di jouer chaque jour di dem di jouer ay séries di dem di organiser ay événements et tout bàyyi ki la fas soxna kooku mooy sa kilifa lu mu bëgg loolu ngay def lu mu bëggul doo ko def te bu ma yeggee ci loolu lu mu bëggul du ma ko def mais balaa ñoo génn 2020 bi xalaat nañ nga joxe sa xol voilà yàlla moo xam moom 2020 bi léegi mu jeex ay fan a ci des moom pare na bu yàgg yow nag pare nga wala pare ko bien sûr ku nekk jigéen nga bien sûr léegi kon instant yi yàlla yegsee rek bu yàlla yegsee mais yàlla si yegsiwul sax nga tëj porte bi mais des fois du ñàkk y a certaines choses yoo xamante ne bi doo ko prendre di dàqe quoi di dàq gars yi bàyyi leen gars yi ngeen dàq tamit vraiment dàqe bi ngeen di bàyyi jox gars yi seen sens parce que tamit gars yi ñu ngi taxaw di xaar gars yi kenn d'accord je peux pas dire bàyyi mais dama ne la ki ma nekkal ki may sëyal bu fekkee ne dafa pare pour man ma génn ci loolu wax dëgg neex yàlla ci kit ka nekk ci leneen waaw mais nag mën nañ xaar yaaw ci yeneen facette parce que carrément maa ngi waaj def sama propre marque dina génn léegi incha allah ci 2021 incha allah. c'est bien. ci cadre habillement. lépp loo xamante ne mode la cadre góor ak jigéen. fas yéene naa ci lancé wu incha allah. nit yi gis ko parce que kenn ku ci nekk li nekk sa xol da nga koy génne quoi. te man mode moo nekk ci man et que ce qui est en moi dama koy jox nit yi. parce que looy def nit yi di ko copier. dëgg la loo def nit yi di ko reprendre et tout. dafay jar yow aussi nga génn sa yëfu bopp. teg ko ci table bi. jox ko nit yi mais aussi mënuma jóge fii. toog. te duma leen gërëm yéen ñi nga xamante ne yéenay Africa rek. nga xamante ne bi ndaw boo xamante ne bu nekk ci réewam. Ablaye. waaw di liggéey sunu waa ji ku baax la. waaw indi apport am. man nee naa la ITV du ma ko nangul ñëpp. mais yow da nga nekk nit koo xamante ne bii. mënuma la bañal lu bari. parce que dañoo yàgg plus de 5 ans ñu ngi xamante. te dara ñaaw te xam ne ku ne yaawoo da nga naan bàyyi ñas. ku ne bàyyi da nga naan yaawoo loolu am na. kon loolu mënul ñàkk. di gërëm aussi suñu groupe bi nga xamante ne mooy 5 étoiles. di gërëm aussi label Subatel. di structuré ci ay jeunes yu dynamique mën ñuy def ci mel ni Bastoun Ipona Diop Sidi Diop le leader du label aussi di gërëm aussi DG Soulaya Walaay parce que kooku man amoo fayam bàyyi parce que ki lay jàpp di téye di xool sa communication di xool sa lépp kooku amoo fayam da nga def dul bàyyi koog yàlla ñaanoo ko jàmm di gërëm sama frère Papa Samb di gërëm tout label de Subatel su ma limee damay juum parce que dama naan man ñoom ñooy sama famille man aw ma xarit ci mbedd bi aw ma kenn ñoom ñooy samay xarit te yéen man su ma tourné ñoom laay gis lépp lu ma xew la ñoom laay gis mu ñu ay góor yoo xamante ne bii genre dañ maa gëm wóolu ma nekk seen jigéen ñu nekk samay xarit ñoom ñooy sama famille et que Subatel Girl aussi pareillement ñuy ay nit yoo xam ne dañ maa gëm te nit booy liggéey da nga liggéey ay nit yu la gëm parce que booy liggéey ak nit yu la gëm rek da ngay mën a dem ci kanam te ñoom gëm nañ ma wóolu nañ ma respecté nañ ma et que maa ngi leen di ñaanal yàlla jàmm ak sutura yàlla mosul ñu cat ak lépp luy lore parce que Subatel est là et que il est là pour être devant te incha allah liggéey bi day gën a continuer ñu dem ci kanam lépp rafet incha allah. looy wax sa fan si xale yi la bëgg parce que gis nañ ci message yi Instagram bi yëpp dañ lay bëggee dañ lay commentaire waa Kaaw ba ñëpp dañ lay bëggee quoi da nga bëri ay fans macha allah ñu ngi lay bëggee yow loo leen di wax
xam nga li ma wax tout à l'heure diwa ngi neen def diwa ngi nee di dem yàlla moo ko def si jàmm te bu ko defee da nga koy nangu te nangu bi ñu ko nangul mooy doon ay taalibe ba keraa ñuy dee nit ñu bëgg fay ñu leen dara dañ ñoo bëgg rek te yàlla rek tax et que di leen ko delloo aussi am ñoo xam ne mënuñoo gis mais ñu ngi gis si xol et que di leen ñaanal ñoom ñëpp di ne si jàmm te leen xam ne yaawa seen yaawa la lu nit di wax wala nit di def bu leen ko jël def ko def leen ko mu mel ni glace ndox bu sedd parce que man comme lu ma ko waxee nii amelu ma kenn aw ma ak kenn problème sama xol laa am et que moom laay demee di ñaanal ñëpp jàmm mais nag leen laa lay wax man ku ma bëgg la sama slogan la ku ma bëgg bëgguma la ah bon ça moom je le dis ku la bëgg nga bokk lébu la nag da ngeen koy comprendre ah ñuy tàggatoo kontaan nañ trop di bëggee Ablaye ah borom Italia yow demoo kaaw ba rek toog yaa ngi nii di investir sa réew jël ay jeunes ah ku ci nekk Maysa ku ñu mel ni Maysa Ndeye Gueye Guy gi ah Aziz ñu ngi bëggee waa Africa rek yëpp jël ko ci salaire xaalis bu weex tal di ko fay gars yi te mënoon nga toog foofu noonu bañ a investir ci sa réew mais yaa ngi investir ci sa réew Africa rek moo fi nekk ñu ngi leen di bëggee di leen sant ñuy tàggatoo ah ñuy remercier di leen big up yéen ñëpp diaspora bi ñëpp ñu ngi leen di bëggee big up à la prochaine merci. Bayern bi ko fi nga teg fii